wara amat ci lamb bokul danaka bombardier mi ngi ci porte sortie bi man ma danaka bu ko bombardier dané essa dina bari ti wat ak bombardier te bo bombardier da koy 2-0 parce que li nga wax nonou ci confiance bobu nga wax sank da nga ni bo sa ñom du bari confiance ben jour wax na ko ci live bi ñi def Instagram néna ko gis na taxaway bi ngay def ci kaw bombardier ak communication bi ñi def ci kaw damay ragal ben erreur moy erreur lu moy lan moy waxna ko dama gis Tyson biko bombardier ñeké daan dafa and ak wa pigine ñu bagn victoire bi bagn ñewate daf leena daan ma gis bombardier bim breg yekini daam ko dafa and ak wa mbour bagn bim ñewate daf ko daan yekini da ko daana ma gis Euma Sen bim breg modlo daan ko dafa and ak wa pigine bagn bim ñewate daf ko daan ma gis modlo balla daan ko mu bañ and ak wa parcel bimu ñëwaaté daf ko daan balla gay ñëw di bëré waat ak bombardier mu daanal ko ma gis momit mu bañ ko ba ci ay supporteram bo waxé dañ na la dama féboron wala waaji mënul bëré wala daf ci dalon est ce que kon balla mënul répété erreur bi nga xamanté ci ñom répété won nañ ko seen biir moy erreur bi mu répété ci Euma Sen rek bi bëré ak Euma Sen bu ñëk ba dafa né xalé la bimu ñëwaaté fek bobu magna bo mel ni mu wara mel tol ni mu wara tol am experience ci lamb bi ñewé dafa daana lolu war nako servir leçon ci combat bi mu wara mu bañe indi fougu de jeunesse parce que mi ngi bëré combat bu doy war mi ngi bëré ko xamantene daan ak daanu la yamalé waaw koku mom limu sentir rek lay indi debuciol plaqué biko bombardier debuciol plaqué ci combat bu ñëk ba mom bobu balagé bu téggi won loxo bi rek bu tourné bombardier daanu bu téggi won loxo bi xajal ko rek voilà loxo bi rek bu ko téggi won def rotation bu tourné parce que bombardier debul tol ba ca kaw plaqué dafa mam ci kaw yotu ko taf ko ca kaw voilà manam bim koy debuciol réglementaire dako debu ciol plaqué ko debu ko ciol plaqué ko manam dafa melni ben bâtiment dafa sar quoi waaw dafa mbag bi dafa teggu rek mu tek tank bi poser waaw dal di imposer poids wam motax sax balagay jël bi mu wara daano bi mu waron daano ci combat bobu daano wul nonu bu fekkon dako debu ciol ba pox daan bi jog mu plaqué ko mais manam dafa melni ben rek camion bu dal ci kaw mais est ce que du ci meun beurek balagay ak nanalu balagay ak confiance bi balagay di dégager ak sañ bi ci lamb ji nga xamni mom la ko suñu borom defal est ce que du ci lolu motax buy beurek adversaire muy japp que ni foko meunti toll ci lamb doko daan ba lolu moko jural erreur bob waaw confiance bu upp sax erreur la parce que mom kenn du meun ñep da ngay meun ñi ñe meun lañ lolu mom bu ko mën ñep mom yalla rek mom moko mën waaw nek fi yow rek lolu yalla kesse moko mën da ngay mën ni mën la am confiance ne ma mën ñep nak lolu mom erreur wessu wuko waaw surtout ko xamantene nak ni mu wara tollu nako bo xolé mo la sut upp le poids di entraîner comme yow ñeme xex ba nopi bombardier loxoy dañu arqué motax du xex li mu wara xex mais ken daxu ko xex waye bindi ni tanki bu jexé bu ngeen gisé ni tanki di arqué non la loxoy arqué bindi bi mom motax duñu gis ni loxoy dafa arqué dina ñew ci mom légui mom bombardier mais tay bo andi won balagé ci combat bi arbitre sifflé lokoy bërelo suma indi won balagé ci combat bi arbitre sifflé manam dama xey dem lo gauche comme ko bombardier topé mu dem loko droite waye du en arrière comme erreur bi nga xamantene mom la boy ñaan def ci combat bi passé manam day def déplacement gauche déplacement tafu ci loxo bi déplacement parce que bombardier nek na mbeur bo xamantene ay loxom dañu arqué crochet lay door bo jaaré ci do jaaré ci tank budul bimu jital day sandi crochet dal nako modlo ci buñ bi modlo di beurek mom modlo bi mu koy bi mi déplacer di décanter dafa dajé ben coup bop bo xamantene bo xolé ci combat bop mo yaq lamb donc yow laal bo andi won balagay donc koy wax mu déplacer gauche droite waye bu déplacer droite ci loxo bombardier
ne yëkëti gardam waaw yëkëti gardam xol ko bu déclencher crochet bobu bu bëttu ko en ko fu sori bala muy xalaat mu daan ko ñibbi parce que lutteur la mom balla ngay mbeur la ñu bari ñi ngi naan day mën na xex sax ga mais sawarul ci xex bi parce que mbeur la japp daan ñibé ko gënal voilà machallah ñu ñëw ci bombardier ñu gis ko muy mbeur mo xamanté ci ni dekkul Dakar waye danaka jéxal nañu mën ci Dakar ndax ku japp balla ngay daan ko japp modlo muy le sosu nga daan ko ñu japp Mohamed Ndaw Taizen daan yaakarna ñoo ñu tafagi daan suma juum zallo bari nak mom japp zallo takko ba mu deugar daan ko ni mu daane tafagi daane ko non la daane ki waye ki dako dafa duggal tank bi ci kanam door ko genre bot bi daan zallo nak dako tay mën nañ ni kon tay boy xol Dakar mom daf leena dominer da pourtant da fay waliyane ci ñeu fekk ci wa Dakar fiñu dëkk ñeu japp seen mbeur di daan ba légui ngay dégg ñoo xam dañuy japp ni mu ñu bëré lan la lay def ci ko xam di dégg na dal ñaar yoon moy ñak ko xam bi rek parce que ko xamantene mënul bëré te loy def xam nako deux fois roi des arènes après deux fois roi des arènes bi sax lu ci mbeur di def ci Sénégal mbeur clé wu mbeur di bëré mom bombardier xam nako xeyna bindam moko mayul opportunité pour muy beuree lolu ba nopi nak mom indicateur mom muy poids wam mom xamnako.